xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221D kii di Thierno Bocoum di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal waaye tamit daal di bokk ci opposant au première heure régime bu bees bu daal di fiy nekk daal dina yëkkati kàddoom yi ñëkk daal di tagg régime bu bees bi daal di wax que ne ñaari aspect ñoo ngi firndeel que ne réewu Sénégal démocratie bi xaw naa daal di nooy tuuti si li ni mel kii di Thierno Bocoum ne moom en tant que personnalité politique bu daal di bokk ci opposition bi ci réewu Sénégal depuis ba régime bu bees bi accès ci bopp réew mi ba tey invité waat ko ci biir télévision bii di RTS ne li ni mel nag même bu fekkee ne du privilège ndax dans les normes RTS Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di moom te opposition bi dañoo war a dem di àddu foofee di wax seeni xalaat ci ëtt politique bi ne li ni mel moom mooy logique bi waaye nee nag yeneen régime yi fi jiitu woon régime u Pastef duñ doon amal li ni mel nee nag waa Pastef sëgëm daal dinañuy jël cër bi nga xam ne moom la peuple sénégalais bi daal di moom à travers la RTS daal di leen koy delloo di waa opposition bi ngir ñooñee di àddu ci ëtt politique bi ne kon daa war a daal di tàcc si li ni mel waaye tamit kii di Thierno Bocoum daal di wéyal ne beneen avancé bi moom mooy que ne gouvernement bu bees bi à travers seen ministre bii di Cheikh Diba dañoo jëloon akum ndogal bi nga xam ne du ndogal bu dëppoog lu waroon a am la daal di koy teg ci ndodd kii di Aïssatou Diop Fall waaye nee nag ginnaaw bañ accès ca cour suprême ne cour suprême dafa daal di jël ndogal loolee daal di koy dàq daal di jëlaat dëgg bi daal di koy delloo ku ko yellool te muy Aïssatou Diop Fall ne li ni mel nag donte du akub privilège ndax dans les normes kenn warta daan akub nit te tegoo ko ci yoon waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne yeneen régime yu fi wuutu woon régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye duñ daan amal li ni mel ne sëgëm nag ñoo ngi tàmbali di amal li ni mel kon ne akub avancée démocratique la te ñëpp ñoo leen ci war a daal di tàccu. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.